internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo. jërë ngeen jëf bëccëgu tey gii la quotidien nee nañu juróom-ñaari ministre de la république ak benn secrétaire d'état dinañu janoo ak taskatu xabaar yi ngir waxtaane tolluwaayu réew mi lu yees la lu njiit réew mi dogal léegi fukki fan ak ñeent yu nekk ay ministre danañu génn wax ak journalistes yi ci réew mi le gouvernement face à la presse noonee la ñu ko tuddee ci jëwrin yi war a janoo ak taskatu xabaar yi le quotidien nee nañu dina ci bokk ci porte-parole gouvernement bi Omar Gueye ministre intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ministre commerce Aminata Assome Diatta ba ci ministre agriculture Moussa Baldé réew mi quotidien xamal ñu ci xëtamu njëkk ne loolee doxalin la wu yees wu njiit réew mi lal ngir communication gouvernement bi journal La Tribune jaaree ca di laaj ndax bu ñu ca yeggee journaliste yi dañu leen di bàyyi ñu laaj li ñu bëgg a laaj am ndax dañu leen di sàkkal fa ñu war a yam source waa xamal ñu ci xëtamu njëkk ne juróom-ñeenti ministre de la république ñoo war a janoo ak taskatu xabaar yi ngir waxtaane ponk yu ci mel ne Barça wala Barsaq di immigration clandestine géeg bakkan yu bari yi des ci géej gi ñàkkum ndox gu réy gi am ci dëkk bi bay bëgg yóbbu nit ñi Barsaq mbirum environnement gi coowal napp géeg waxi licence de pêche yi ñu ci mbambu boobee ba léegi coow li am ci suukar si ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi ba ci campagne bi jëm ci njënd ak njaayam gerte gi ponk yooyu yëpp yéenekaay bi nee nañu wares na ko waxtaane ca ndajama ñoom ministre yi war a def waxtaan wi source mi ngi leen di ñaan ak di leen tinu li mu leen bindal moo di rik waaye bu leen fa daja di waxi kasaawa na ngeen wax nit ñi dëgg Walf Quotidien mel ne ko naan ñu ay kasaawa kay jeex na caaxaan faaxe ndax Macky Sall dafa mel ne ku ñu xoj jamono ji li ko xoj moo di coono askan wi ak ñol gi am ci réew mi lu ci mel ni immigration clandestine di mbëkk mi ñàkkum ndox mi ba ci coowal licence de pêche yi journal Le Témoin xëy mel ne ku ci dolli mbirum campagne commercialisation arachide ne mi ngi ñuy xamal ne tàmbali nañu ko waaye ni ñu ko tàmbalee baaxul faux départ la ne stockeur privé yi ñoo ngi xaar ba léegi ñu fay leen li leen nguur gi ameel boole ceekit baaxee leen ay crédit ngir campagne ren bii ñu nekk ca Kaolack journal bi nañu bari na fa ay baykati gerte yu boycotté prix bi état bi joxe mu di juróom fukki dërëm wax nañu it ne Sonacos lajj na te dara xewagul li xew ci géewu politique bi guddi yu ñu toll l'observateur ci la xëy ubbil yéenekaay bi élection municipale ak locale yi ñu war a amal ci réew mi weeru mars 2021 lay laaj ndax nduxum dugg ci ndax awuñu yoonu tuxalate élection yooyee ba jëmi jamono la yéenekaay ne ko niiru na ko ne processus électoral bi ñu war a audité nee nañu ci weeru janvier 2021 ci la ñu ko war a def loolee ak li mu laaj lépp ci la journal la sukkandiku ba tax mu jàpp ne tuxalaat élection yi ba jëmi jamono ci la ñu jëm lu jëm ci yéene ji Macky Sall am ngir dajalewaat ak wangalaat famille libérale gi Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne du yomb ci moom nan lay def ak Abdoulaye Wade loolee moo nar a doon jur jàngi Macky Sall Ibrahima Bakhoum dib journaliste formateur di wax ci xët mu njëkk journal bi ne jusqu'à nouvel ordre mën a sita dajalewaat famille libérale bi ci réew mi te Abdoulaye Wade du ca bokk kàngam bi ci wàllu communication politique di docteur Momar Thiam moom it loolee la gis nee na retrouvaille famille libérale mënee su ko def te doo ca def maître Abdoulaye Wade maître Moussa Diop ak Barthélémy Dias juboo nañu Vox Populi moo ko bind ci xëtam mu njëkk ba xamal ñu ne njiital Pastef di Ousmane Sonko moo ci def Pastef ba jubóole leen démb ca këram Les Échos nañu bi Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany nekkee ci giitangaas Barthélémy Dias moo soloon aw dàllam dem jubóole leen moo taxit bi ci maître Moussa Diop ak Barthélémy Dias nekkee Ousmane Sonko moom it jóg jubóole leen seenug lëngoo ñoom ñett journal Les Échos gis na ne bu sottee du jur jàmm ci Macky Sall lii quotidien nañu plainte gi maître Moussa Diop plainte woon Barthélémy Dias ba ñu waroon leen a àtte tey ji maître Moussa Diop day rocci plainte ba dellu ca gannaaw yéenekaay bi xamal nañu it ne maître Moussa Diop fekki na Ousmane Sonko ci Pastef kawteef ci l'Observateur yëral xët mu njëkk journal bi benn étudiant bu jigéen lañ doon àtte démb ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru journal bi nañu moom étudiante bi ci université privée bii di BEM lay jànge da doon jàng dawal jël otob xaritam ba faat ca benn xale bu toll ci ñaari at. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.